jariñu TV jariñu Sénégal seen bi leen di jox xibaari woor ca tang tang ba mbokki internet ñu tam ñu tewlu suñu seen bi di jariñu TV jariñu Sénégal seen bi ngeen tam di fi tatane ay xibaar dal leen nak jamu ci xibaar ba tay dañuy daldi descendi ci lu ñeel nak ki nga xamantene rek mom modi Adji Sarr gannaaw sax bañu daldi xamene leen ni mom mi di Adji Sarr da fay daldi amal li nga xamantene rek mom moy ab xaru manam daf doon daldi jema def li nga xamantene rek mom moy ab xar waye dal ki nga xamantene rek mom modi xaritam ban xamone di Gabriel Kanaka daldi yekati ay kaddu daldi koy jeme ci ka xamanteni rek mom modi Adji Sarr mom mi di Gabriel Kanaka sa yu nek rek ñu daan ko gis muy défendre ak ki nga xamanteni rek mom modi Adji Sarr ci digënté mak ki nga xamanteni rek mom modi njital passif les patriotes Ousmane Sonko nga xamanteni rek daldi won na fi jur ciow lu bëré bëré rek mom mi di Gabriel Kanaka daan ko défendre sa yu nek rek ta daldi japon ni dal mom mi dal ki dal xarit ñu bëré bëré dal di japon loolu mu melni kon dal mom dal dina yëkëti ay cadeau tay dal di wëdd la nga xamanteni rek Adji Sarr dal nukoy doon amal loolu li nga xamanteni dal dinañ koy xamlé muy xaru bobu lé mom kat dal daf ko dal di wëdd dafa dal di japp ni dal mom mi di Adji Sarr loolé kat dafa men rek ko dal di bank wala rek manam dal mu dal di bëgg askanu Sénégal dal di koy tuddat manam dal mom la mu dal di japp mom Adji Sarr dal la nga xamanteni rek mom lañ wax naan dafa dal di xaru nekul mbir mo xamanteni rek lu daldi deggu la ndax ka dafa daldi japp su beggona xar rek warna meuna jaar yenen ni ak côté mu melni kon dal nga xamanteni rek lolou askanu Sénégal daldi japp ka ni Adji Sarr dafa daldi beggona amal li nga xamanteni rek mom modi xaru mom mi dal daf ko daldi wedd mu nek nak lo xamanteni rek mbir la mo xamanteni daldi ney bet nga xamanteni ñom ñu di askanu Sénégal ndax ka mom mi di ak Gabriel kan noné nga xamanteni rek daldi won nga xamé ak ki nga xamanteni rek mom modi Adji Sarr mu nek nak mbir mo xamanteni rek dal di day war trop li mo gënalena feus way len di abonner tay émi vidéo té diko partager ngir rek lepp lo xamanteni rek dal di nañ koy duggal ngeen dal di bokku ci ñi ngey jëgëy jëga jot jangeen jëf ci and bek Njeriñu TV Njeriñu Sénégal Njeriñu TV Njeriñu Sénégal seen bi len di jox xibaari woor ci tang tang ba